xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di Tapha Mbeur di ak mbër bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ginnaaw ba mu ñàkkee combat bi nga xam ne moom moo doon jaar ci diggante mbër bi ñu dippee Diop 2 kookee yëkkati na ay kàddu daal di ŋàññi bu baax a baax premier ministre bii di Ousmane Sonko ak son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci seen taxawaay jëmale ko ci li ni mel kii di Tapha Mbeur ne daal dinay toog lu tolloog ñaari at bàyyi bépp activité sportive bi mu daan amale topp ci projet bi di ko défendre ne dem na ci bépp coin ak recoin boo mënta imaginer daal di taxaw daal di waxtaanee projet bi nga xam ne moom la Pastef porté pour réewu Sénégal ne li ni mel nag daa bëri woon ay conséquences jëmale ko ci li nga xam ne moom lay daal di yëngu ndax ne ba muy amal li ni mel si la promoteur yu bëri daal di koy daal di dummóoyu waaye tamit ne si la ñi nga xam ne ñoo ko doon jàppale te ñu féete woon ci yeneen parti politique yi daal di koy bàyyi définitivement waaye ne li ni mel teewloon mu continuer di doon soutenir projet bi. nee na ginnaaw ba waa parti bi di Pastef accès au pouvoir ba tey ne amul kenn si ñoom ki nga xam ne moo ngi koy daal di soutenir ci combat bu mu daal di am ne combat yu mujjee bëri ci réewu Sénégal yépp moom moo ci daal di débrouiller personnellement. mais gisul dimbal bi nga xam dafa daal di bàyyeekoo ci Ousmane Sonko wala son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye wala kii di Jamil Sané mi nga xam ne moom mooy actuel maire bu Parcelles Assainies di fi nga xam ne moom la daal di dëkk. nee nag lu leer ba am moom mooy que ne ba muy metti pour waa parti bii di Pastef dafa jugoon daal di wane position am à visage découvert te lépp mënoon na ko cee daal di fekk ci réewu Sénégal. ne risque yëpp nag la jëloon pour parti boobee di Pastef waaye ne naar bi fayul xorom bi. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.